xalé ya ko ray xalé ya ko ray am yoro ay mo ngi demo ko ray waaw ngeen ngeen la dem jëndé do jandi jëndé fofu la tëd waaw yeen ngeen jëndé ñoo fekk mu tëd ni waaw fekk benn bassam buñu fi téwon dal bassam bi ñi ay ñu suuf bassam ngeen tëd waaw suuf bassam gi ak ngeen fi bassam ngeen gis ko suuf ngeen bassam ngeen gis ko ñu mer jandi ñu mer yi ni xaan mo la fotu guddi lu ko fi moy 24 ci lu ci moy nouveau lycée montagne mom yaangi dougal ci bayiro montagne mom sama gaay dafa leer ñaawul lool way jëluma la frigo bi ñaawul sama gaay dafa leer mu ngi nono te ñu ngi lugo ni day gis ben serpent mais après la fin dañ ko mu jé ray woon mo mu ñëw xol kër bi kon mu démé yoran sa ak ko Get the grab here.